ku la fa diwaan fa pey bi Yàlla ñëpp nga daan gilam ba leesu fi fel sampu Sëriñ Baara. journée bi nga xam ne tàmm nañ ko depuis 2004 ñi ma ko àndaloon ñu ngi nii président mii muy sëñ Jiiri depuis 2004 ba nëgë ni fu ma gëstoo gis ko ci sama wet ñu ànd ko mbokki taalibe yi li ma intéressé mooy ñi nga xam dañ leen a woo ngir jëmmi Sëriñ Baara buñ ñëwee gis fi Sëriñ Baara mu tàmbale ci Sëriñ Baara yem ci Sëriñ Baara benn caaxaan wala benn mbiru àdduna bañ fi am fa tabaarakallaahu daaw yàlla dimbali nañ ba amu fi. di santaat yàlla tey la samedi incha allah rabbi ñuy waajal le 25 samedi bi di ñëw incha allah rabbi mooy le 25 novembre tey nag lañ doon def avant dernière réunion tey lañ ko doon def fii ci CICES depuis takkusaan ba léegi ñu ngi fi daanaka boo xoolee 22 heures daanaka léegi mu jot macha allah tabaarkalla loolu lépp li ko waral mooy tolluwaayu journée bi ci réew mi ak ci Sénégal yi ak ci jullit ñi ak ci ñi koy taxawal muy sëñ Bassirou Mbacké Khadim Awa ak ñi mu ko àndal ñëpp ndax tey réunion bu mag lañ fi def boo xam ne da ngay gis pas-pas bi nit ñi àndal ak cawarte gi ak xër gi loolu lépp da cee feeñ. xanaa di soññiwaat rek sama mbokk taalibe yi lu ngeen gënoon a góorgóorlu doyul nañ ko gën a dolliwaat. njabootu sëñ Cheikh Thioro ak sëñ Balla Thioro ñu ngi lay sant bu baax seen xol sedd na guy bis bi ñëwagul waaye dañuy wax ni bu fi yemoon ñoom seen xol sedd na. kon nag sunu rangooñ fer na waaye it rangooñu njaboot gi yëpp fer na kon ñu ngi lay ñaanal ci barke sëñ Baara nga yàgg fi loolu te ànd ak wér. tey nañ waxtaanee question yu bare bari ndax mbooloo ku tudd da nga tudd déplacement mooy transport mbooloo ku tudd da nga tudd xéewal mbooloo ku tudd da nga tudd raj-rajloo mbooloo ku tudd da nga tudd maanaam yu bare bari yu mel ne wàllu sécurité donc tey yooyu lañ doon waxtaanee macha allah tabaarkalla muy point yu sensible yoo xam mënut a ñàkk essentiel yoo xam bokk mënut a ñàkk ci ndaje bu dee am yooyu yëpp nag lañ doon waxtaanee loolu lépp li ñu jublu na ngir bis bi bu ñëwee rek liñ ci bëgg lépp te sëñ Bassirou Mbacké Khadim Awa bëgg ko ci ak comité d'organisation bi mu àndal ñu am ko ci. li amat solo te feeñaat ci bis bi muy sëriñ bi nga xam ne moo woote bis bi muy sëriñ Bassirou yaatal ñëpp ci bis bi taxaw ci bis bi jiit ci bis bi mujj ci bis bi kenn mënu cee def lu sëñ Bass xamul bâche bii bis bu nekk 23h la fiy jógee détail bu fi nekk xam na ko ba ñii di liggéey bâche bi ci seen xam-xam bu rafet dana liggéey ba noppi sëñ Bass ni leen lii ak lii ñoom dañuy waat jàngaat jommi waat kooku nag mooy sëñ Bassirou Khadim Awa ba ci organisation. ku ne xam na ne ñu ngi ci waajtaayu journée culturelle Serigne Mouhamadou Lamine Bara nekk 16e édition ñu fas yéene defee ko fii tey ci foire bi nekkoon ci réunion yi nga xam ne mooy dernière réunion yi waajtaayu journée Serigne Mouhamadou Lamine Bara tey Serigne Bassirou Mbacké Khadim Awa ba àndoon ak président commission yi nga xam ne ñoom ñoo seq wàllu liggéey bi dajoon fi tey doon waxtaan ci lépp loo xam ne rek jëm na ci wàllu organisation bi ndax ku ne xam ne ne journée bi journée bu rëy la ku ne xam ne ne journée bi li fi dajee ci mbooloo dafa bari te itam mën nañu wax ne Sénégal kenn du des kon nag ndaje bu mel noonu bu waree am ci bërëb bu mel nii jàpp naa ne comité d'organisation bi seen taxawaay war naa ràññeeku seen taxawaay itam war naa fës loolu moo taxoon sëñ Bassirou Mbacké Khadim Awa ba àndoon ak Serigne Djili mi nga xam ne mooy président comité d'organisation bi ak sëñ Maam Cheikh Mbacké mi nga xam ne moo jiite commission culturelle bi ak man sëñ Babacar Sy mi nga xam ne maa jiite commission communication. ba tax na tey yooyu yëpp commission yëpp tey waxtaan nañ ko nit ñi indi nañ seen xalaat indi nañ li nga xam ne tam xëy na gisoon nañ ne daaw moo nekkoon ay rëq-rëq yooyu yëpp sëriñ tam jëlaat na engagement ni mu ko daan jëlee ci côté yëpp ci wàllu restauration wàllu transport wàllu sécurité ak wàllu communication bi lépp rek macha allah tabaraka yooyu nga xam ne ñoo tënk bis bi yooyu yëpp waxtaan nañ ci ba macha allah tabaraka mu indi ci ay décisions yu am solo ak i maanaam ay engagement yu am solo yoo xam ne incha allah rabbi jàpp nañ ne bisub ren bi incha allah rabbi dana mel noo xam ne ñu koy ñaan yàlla mu àgg ñu kawe njort loo xam ne incha allah rabbi dana dàq bis yi fi daan jaar. waaw ku ne xam ne ne événement di koy caractériser wala di koy jëmmal mooy communication te communication boobu alhamdulilah Serigne Bassirou Mbacké Khadim Awa ba bépp télé boo xam ne rek mu ngi ci réew mi waxtaan ak yow négocier ak yow ba journée bi lépp loo xam dafa jëm ci wàllu communication li ko commencé ci njëlbeenul xew-xew bi ba fa xew-xew bi di jeexee lépp luñ ci war a def rek sëriñ bi dëgg-dëgg am na ci taxawaay boo xam ne taxawaay boobu du dara lu rek fas yéene jëmal bés bi
ba képp koo xam ne yàlla dogal na mu mar a ñëw dana ñëw képp koo xam ne yàlla dogal na mëntu ñëw itam fépp fu mën a nekk rek danañ ko fa fekk donc jox ko information yi loolu moo doon solo si bés bi tey nekkoon solo soo xam ne solo si am solo la kon daal ñu ngi ci woo waa Sénégal yëpp di ci woo kilifa diine yëpp di ci woo association islamique yëpp waaye di ci woo itam képp koo xam ne rek dëgg-dëgg liggéey yu mag ñi yaa ngi ci doon liggéey ñu ngi lay woowaat ci bés bi nga fas yéene ñëw ci taxawaay bi di ci woo waa presse bi yëpp itam xam nañ seen taxawaay ci lépp loo xam ne lislaam la waaye lépp loo xam ne itam dafay jëmmal liggéey yu mag ñi ak taxawaay yu mag ñi. daanaka 22h jot na depuis 16h ba nit ñaa ngi fi daje donc li muy wane rek mooy rëyaayu bis bi ak fi mu toll doomu aadama ak fi mu toll ñi nga xam ñoo koy organisé kon daal ñu ngi ñaan yàlla ñu ci dugg ci bisimilah génn ci alhamdulilahi rabbil alamin yàlla subhanahu wa ta'ala teewee ñu ko at yu bare ñu teewe ko ci barke Serigne Touba ñaanal Cheikh Mouhamadou Bachirou moom Serigne Khadim Awa Ba lii mu engagement bi mu jël ci Serigne Bara waaye engagement bi ñëpp gis nañ fi mu ko yóbbu ndax nit yàlla ñoo nekk ñoo xam ne ku leen liggéeyal sa bopp ngay liggéeyal ndax yàlla da leen bëgg fiir ci ñoom ndax képp ku leen liggéey yàlla subhanahu wa ta'ala moo lay fay waaw kon nañ ko ñaan yàlla guddal fanam gën ko yëkk xéewal ndax lu mu am rek yéene na ko bis Serigne Bara bi ñu ngi leen sant tam yéen waa Tawfekh Production ñu ngi leen sant bu baax a baax ci seen taxawaay fas yéene ànd ak yéen lépp liggéey rek incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullah. ndax ren comme niñ koy waxee carte invitation amul li des mooy ñu wéral ci biir nit ñi ni leen journée bi am na ni mu daan amee nañu fexe ba mobiliser wu teel a ñëw te teel a ñëw googu wane na ni am nay xéewal ci suba si am na fi añ ba pare li ci ëpp solo balaa 3 heures war nañ ko fee waxtaane bu soobee sunu borom. bés bango 16e édition journée culturelle et religieuse Serigne Bara Mbacké samedi ñaar fukki fan ak juróom ci weeru novembre 2023 ci 6h.